bare na ku wattu di tari rek bare na koo xam ni texte boo ko wax mokkal na ko waaye lu dul loola xamu ko Cheikh Al Hadj Omar ni waaw ndax itam mokkal texte rek doyul analyse ya nga xam ni moom la texte bi laaj ngay nattale jamono tànk ak tànk bët ak bët nopp ak nopp enquête ya nga war a def ba ngay jël benn décision boo xam ni wóor na la ni le Cheikh Al Hadj Malick waxoon dana la ca dal mooy benn bés muy wax ci wax ba mujj mu ni nit ñi maa ngi leen di xamal ni lii ma wax ak yéen li ma fonk yonent bi ngeen fonk ko yëpp ak ci woon duma noppi waaw fekk na boobu li ma wax condition intime la ca te lépp nag soo ci amee condition intime nag boo dee wax bu yonent ñëwoon it doo noppi waaw moom la Cheikh Hadj Omar wax li nag bala nga génnee dara da fekk nga am kattanu seet ñu wax ñëpp ak li ñu wax ak lañ ca génnee lu jamono laaj ak lu nit ñi melat na nga koy appliquer yooyu yëpp daf ko laaj waaw waaye wax ñu rek nga ni bëj ci téere waaw dañu bëj ci téere rek ni téere bi nangam la ma waxoon gouverneur du Sénégal ca Ndar bi may bëgg def pose première pierre u jàkk Cheikh Al Khalifa ci Tivaouane dama dem te mu ni ma texte yëpp contre nañu sa jàkk ci ma ne ko gis nga yow gouverneur du Sénégal lañ laa wax laajuma la lu contre jàkk ak lu ko contre dama lay laaj ndax plan yi nga jox travaux publics approuvé nañu ko wala approuvé buñ ko foofu nga nu féeti waaye ci ci def noo fa féeti suñu bopp waaw waaw waaw